doo leen gaaw abonné ci seen plateforme bi di Nooru Production ñu fas yéene indil leen fi ay histoire wolof ay dessin animé ay film yu am solo lool. alhamdulillah nag mbokk yi abonné leen ci seen bi di Nooru Production islam ca kanam. yow jëlal la naa waaye askan wépp dina leen lekk dund biir la nga maama ak suñuy maam dañu daan ko ne maam ko comme sóor yi daan ko mooy mo dëkk fii ñay day dem fii moom lañu daan sóor maam wax ba maam dëkk ñoom dañu leen a jël ca wax ba. benn xale bu jigéen bu tuddoon Sali dëkkoon ci benn village waaye mu amoon benn faru rab bu soxor loolu faru rab boobu daan tax jëkkër bu mu amoon rek faru rab bi dina ko rey waxuma la jëkkër sax waaye képp koo xamante ni bëggoon nga ko rek faru rab bi daf lay rey ndax bëggul kenn ku jege ki nga xamante ni moo di Sali mii. dëmm buñ koy tuumaal nag taxoon ba mu génnoon dëkk boobu du mu dëkk ci dëkk village yi waaye fu mu dem rek dina am ñu ko bëgg waaye dañ ciy gis ne daal ñu bëree suñ ko bëggee dañu mujjee dee ci ay loxom. te Sali xamul Sali nit Sali dañ koy tooñ Sali dem la. Nooru Production dinañu invité ci histoire bi di histoire Sali bande annonce bi moo nekk ñi ñu leen koy jëmmalal kon cin bu naree neex bu baxee xeeñ dëgg-dëgg nag histoire Sali doy na waar kon bu leen fàtte abonné ci chaîne bi di Nooru Production waaye di seen vidéo yi di partage vidéo yi jërë ngeen jëf. yow jëlal la naa waaye askan wépp dina leen lekk dund biir la nga maama ak suñuy maam dañu daan ko ne maam ko comme sóor yi daan ko mooy mo dëkk fii ñay day dem fii moom lañu daan sóor maam wax ba maam dëkk ñoom dañu leen a jël ca wax ba. te Sali xamul Sali nit Sali dañ koy tooñ Sali dem la. doo leen gaaw abonné ci seen plateforme bi di Nooru Production ñu fas yéene indil leen fi ay histoire wolof ay dessin animé ay film yu am solo lool. alhamdulillah nag mbokk yi abonné leen ci seen bi di Nooru Production islam ca kanam.